yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifna TV abonneel te daal di partager suñu vidéo daal di koy aimer Kifna TV moom mi nekk ci suñu kanam nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkul Kifna TV Sénégal. asalaamaaleykum ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sang yi Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam may sant sama ñaari waajur di ko sant ki ma sopp loolu muy Serigne Babacar Sy rabiyallahu taala anhu waaye damay ziyaar kilifa diine yi ak kilifa aada yi fi nekk yàlla bàyyi leen fi ñu woon ginnaaw duñu fàtte di leen ñaanal yàlla tas ñu ci seen i barke waaye ba tey dañuy ziyaar ñi nga xam ne heure bii dañoo leen a fekk ci lalu hôpital yi ñu feebar ak ñu nekk ci kër yi yàlla na leen yàlla yëkkati waaye duñu fàtte nag ñi nga xam ne heure bii caabi dañ leen a fekk ginnaaw yàlla na leen yàlla may liberté ndax ci société bi lañ bokk waaye duñu fàtte ba tey suñu mbokk yi nga xamante ne am na ñoo xam ne démb fi la leen fekk waaye tey fekku leen fi yàlla yërëm leen te xarit leen àjjana fa nu jëm yàlla na leen gënal fi ñu jóge ñun ñi fi des yàlla yàggal ñu fi ñu yàgg leen a ñaanal yàlla yokku sutura yokku teranga yi may ñu doolee poos waaye duñu fàtte nag di ziyaar borom kër gi sëñ Moustapha ak njabootam soxnaam ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax waaye di ziyaar suñu caméraman bi Baara ak Wëz ñu ngi leen di ziyaar di leen kontaane waaye duñu fàtte ki nga xamante ne mooy suñu mënta nee naa la bu lépp baaxee moom la kooku mooy baax ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax waaye téléspectateurs yi duñ leen fàtte ndax mercredi bu nekk nag da ngeen di yàkkamti émission bi dugg ba ngeen laaj ñu ko pour ngeen mun koo seetaan nee naa leen kiy wax kiy déglu moo koy dooleel waaye kiy defit kiy seetaan moo koy dooleel waaye duñu fàtte nag di ziyaar ñi nga xam ne saa su nekk ñoom lay pellool ku ci mel ne maam Assou ak maam Mati maa ngi leen di ziyaar bu baax di leen kontaane di ñaan yàlla rek mercredi bu nekk ñu fekkee ko ci jàmm ba def suñu émission ci jàmm jeexal ko ci jàmm maam Mati maa ngi lay nuyu di la ziyaar. soxna Ndeye Ndane maa ngi lay delloo ziyaar bu wér a wér maa ngi leen di nuyu maa Assou tamit nuyu naa la bu baax ginnaaw bu ma sante yàlla julli si yonente bi rek damay daal di sant sama ñaari waajur bu baax di ñaanal sama waajur bu góor fa mu nekk yàlla na suuf oyof si kawam yàlla na ko yàlla xare àjjana sa àjjana firdawsi waaye tamit duma fàtte ki nga xam ne nee naa mooy sama maman muy maman Ngone Samb yow dundal ba say may di baawa ba nga fekk li nga xam ne mooy suñu njëriñ duma fàtte tamit téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñooy safoo seen chaîne Kifne TV nee naa leen macha allah yéen moom bu dul woon ak yéen rek damay daal di rek dem sumee ko ji yéen a ma gën a xam di leen rek di leen di jaajëfal bu baax a baax a baax waaye duma fàtte tamit nee naa Nitro maa ngi lay nuyu bu baax manqué na nga ñu torop sëñ Baara tamit maa ngi lay nuyu yow tamit bu baax a baax ma Assou tey nii nga tagale ñun moom dañoo def tey ala tubaab rek bàyyi muy lang déet yow defoo ala tubaab de ala jongoma nga def ala jongoma ala tubaab man maa ko def yow moom fi mu ne yaa ngi def sa jongoma rek de tey baas jongoma koy def tey da ngaa wote jeeg tey moom ma Assou def jeeg kon ma Assou foofu lañ koy bàyyee mu nuyoo macha allah di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen laay bokkal plateau bi saa su ne ku ci mel ni Ndeye Ndane maa ngi lay bégg di la ziar delloo ziar Mame Mati di nuyu ñëpp di nuyu képp nga xam ne rek yaa ngi seetaan sa émission bi di tolluwaay jamono ñu ngi lay nuyu di la ziar waaye rawat na kii di nga xam ne moo di Gamou Sow borom Gabon ñu ngi koy nuyu bu baax Fatma ñu ngi lay bégg lu bëri ndax moom saa su ne ndeysaan dañuy déglu di ñu seetaan di commentaire ak ñi mel ni Gamou Sow ñu ngi leen nuyu di leen ziar waaye foofu laay jóge rek di nuyu sama xarit bi nga xam ne mu nga ca France ku ciy wax Mounas Ba madame Ngom yaayu Mouhamed maa ngi lay nuyu yaayu Modi nee na saa yi boo leen dugalee di leen ma wax may di leen ma jox may seetaan di commentaire Mounas yàlla na sa jàmm yàgg foofu nga ne ci France di la bëggee saa su ne waaye nag di souhaiter sama doom sama bébé bébé Mbayam happy birthday di la souhaiter dundal ba say may di baawaan loolu dund doyul yàlla nga nekk mag mu am ñam ci barki Seydina Mohamed dunda bay teral yaay ak papa bébé Mbayam joyeux anniversaire happy birthday waaye di nuyu Baara suñu caméraman maa ngi lay nuyu di la bëggee di la ziar di nuyu wës di nuyu ñëpp di leen ziar di nuyu képp kuy seetaan rek tolluwaay jamono maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax ayca foofu lañ lay delloo ziar bu baax di la bëggee du dëgg di wax ne di kontaan rek saa su nekk nee naa la bon damay yàkkamti mercredi jot ba ma pelloogee ndax man su ma leen gisee sama stress day daal di wàññeeku wax dëgg yàlla ndax wax dëgg yàlla jàmm rek moo fi ama zéro stress nee naa la léegi ñun famille lañu waaye nag du ma fàtte nag di nuyu xale yi weekend bi weekend bi xale yaa ngi toj de plateau bi nee naa ñun moom ñun dañoo yeb waaye nag giraawu la mais di waa DJ Elo
DJ El Hadj moom tam mu ciy liggéey lu am solo ànd ko xale yi macha allah ñu def ay plateau yu am solo wax dëgg yàlla mu nekk plateau yu nice ñu ngi leen di kontaane di ñaan yëf yi rek na jëm ci kaw di nuyu ak waa rajo IFK bi nga xamante ne ñoom it ñu ngi animé lu neex macha allah di kontaane ñëpp di béggee ñëpp di wax ne nag du ma fàtte di nuyu diaspora bi waa Italie waa Espagne Maroc du ma leen fàtte waaye du ma fàtte waa Mali Burkina Faso Congo Gabon ku ci mel ne suñu xarit bi Gàmmu ndeysaan waaw ñu ngi koy jox nuyoo waa Gabon yëpp mu joxal ñu ko waaye dañu fàtte Maroc Mauritanie sama dëkk waa Mali duñ leen fàtte ñoom ñëpp dañ ñuy seetaan di leen kontaane bu baax di leen béggee waaye nag tey balaa ñoo jàll ci suñu thème maasu nee naa la fan yi dëkk bi kat dañoo lëmbee ci kidnappé yi démb rek barki démb rek la ñu kidnappé ñaari doomu monsieur le maire Moustapha Meng ndeysaan yàlla def na nag xam nga réseaux sociaux yi moom dañoo gaaw bañ ko bëset mu nekk loo xam ne way joram sonnoon lool ndeysaan kër Moustapha Meng fees dell mu nekk lu métti loo xamante ne xawma lu ko waral léegi ñuy jël nit ñi di leen yóbbu lu waral sacrifice yi bu dee politique bi la xawma lan moo ko waral waaye nañu delloo si ñun suñu xel yi nag te bañ a yóbbu suñu fit yi ndax yooyu jur bu nekk fi mu ne nii sa xel dem na sa fit dem na ndax soo xëyee bàyyi sa doom mu dem jàngi tant que ñibbisiwul ca kër gi rek yow sa xel du dal li koy indi nag mooy kidnappeur yi li koy indi mooy ñi jël xale di leen sacrifier xamuñu lan moo ko waral ma asu mu nekk lu métti lu doy waar Ndeye Daat ndax Sénégal man fu mu ne nii sax du ma ne Sénégal àdduna bi dama foog ne saytaane yi fu ne dafa dugg ci biir nit ñi parce que barki démb ñu ngi jooy ki rey ñaari doomam ñetti doomam ñu ne waat déet am ku ko defar ci Europe ñu ne waat déet barki démboo Njaay fee ci Tëngéej juuti ba mag mu génne war a doxi doxam borom 4x4 gaare ne da koo sarax xar bi mu ko joxee wane ginnaaw ak ñee 4000 lañ wax defe naa bu mu wanee ginnaaw oto bi tàkk na paa bi si la commencé caddi waa sapeur bu Tëngéej dañ leen di oo suba ba 8h ba midi loolu du yoon oto bu ñu taal du tàkk oto bu ñu taal du tàkk pour ñëw ci moom pour ñëw ci paa bi kii nga laa jam gi foor na de sapeur yi nee nañ oto bu ñu laal du tàkk ba mujj gi ñoom dañoo mujjee ñëw noonu ne bu ko kenn laal ñu xool li ñuy defaat te xam ne yàlla moom ëllëg dafay metti te foog mu metti parce que li am ñëpp suñu diggante la ak ñun suñuy morom fu mu ne yàlla daa toog di ñu seetaan di wax nit ñi nañ delloo seen xel ci yàlla te xam ne àdduna bi du dara te alalu àdduna jarul dara jarul sacrifier doomu aadama parce que nag dañuy wax des fois politiciens yi mais gars yi dañuy bàyyi ba politique bi jóg ñu àndaale ci ñoom ndax kenn xamul yàlla rek a xam yàlla nañu yàlla musal sàmmal ñu suñu njaboot parce que doy na waar ndax paa boobu tey dafa xëyoon dem di uti xamuñu lu mu loon doxi tey yàlla moom ko si yoon bi ci lan ne dañ ko sarax xar ba borom ki ko jaay xar mi sax moom mujjul laal xar bi dañoo tiit pël bi jaay xar bi moom dafa taxaw di xool ne ndax lii mën na nekk xar bi fa la ko ñëpp la bàyyi ñun xamuñu sax fa xar bi mujjee mu doon xar bi kay kenn soxlawu ko xar bi kay kenn ci yàlla musal ci yenn yi ba tax na rek maam Ndeye Daat daal fu ne daal instant bi doy na waar loolu mu nekk lu doy waar mu nekk lu tiis mu nekk lu métti borom kër gi nga xam ne bu fekkee dafa xëyoon di yelwaan di uti du mu indil njabootam yàlla def ñu sarax ko sarax boo xamante ne ca la jógee faatu sarax boo xam ba nga ko nangoo ca nga daanoo ka nga xamante ne mooy sapeur yi war laa sauver oto yi ñu war a taal pour ñëw ci yow mënuñoo fexe ba egsi oto bu ñu taal mu fay loolu yéeme na te doy na waar nee naa ndaw si xaw ma ndaw la xaw ma góor la xaw ma jigéen waaye gàllaajam foor na mamati day ndaak dafa nekk suñu dëkk bi dafa nekk dëkk boo xam ne fi mu ne nii nee naa nit ñi dañoo amatul kii daal nuñ koy waxe tee sax dañoo amatul diine rek waaw dañoo amul diine rek nii lu si bari dañuy jiital sëriñ naa def lii wala naa def lii toll fii wala naa force dinaa am lii waa ndax ma toll fii déedéet dañuy fàtte yàlla ni yàlla am na ndax loo teg boo gëmee ni am na ku ko war a teggi rek da ngay daal di delloo sa xel si suñu borom ndax tey jii li nga wax nii dama koy confirmer ndaxte suñu koñ bee unité 15 benn jaaykatu bitig ba léegi mu ngi tëj si ay fan yi nii yu ñu génn nii dañ ko woo ñu ni ko diw jàll mu ni naam ñu ni ko ñëwal Dakar bërëb sàngam gañe nga 2 millions barke Seydina Mouhamed mu daal di moom tamit mu am mu kii de 2 millions kuñ ko wax si fii ak fi réew mi toll mu daal di tëj boutique bi daal di dem ba léegi ay waajuram ñu ngi koy war ak jabaram ak ay doomam yu ndaw kenn gisu ko ba léegi nii ba léegi jàll barke Rasulullah dañoo wër ba sonn balaa mi nit ñi benn côté nañu yeewu tuuti billaahi dañoo yeete ba sonn jëwul mënul gagné mu ngi noonu
mënoo jeune ñàkk jeune day daat ñu oo ne la gañal nga balaa maa dem naa gëstu mais nag gars yi buñ lay woo dañuy ànd ak ndax buñ ne la aloo nga topp leen mu ngi noonu mu doon lu doy waar man daal fi ne nii nag dañuy ñaan yaar rek mu muccal ñu billaahi loolu doo nga fi ne waaye nag en tout cas di wax nit ñi ku zëwul doo gañe su loowee ne la gañe nga gëstul ba xam ndax yow yaa zëwoon wala zëwoo parce que nag loolu moo fi ne am pagaay ma asu lu doy waar ma asu am na benn tubaab boo xam ne dafa yore valise am valise bi daf koy photo ubbi ko won la ni nekk ci valise bi am na ay cheveux am na ay iPhone yu cher ay iPhone 12 13 yu cher la ci def jël ay xaalis euro def ko ci valise bi tàllal la ko bu paree escorché ko jël sa tur wax ak yow téléphone jël sa tur bind ko ci valise bi wax ak yow na dama la ko yónnee Sénégal mais su ma la ko yónnee Sénégal yow yaay fay GP bi yaay fay maanaam douane bi yaa koy fay léegi su ma la ko yónnee yow yaay fay mais da ngay dugal 100 000 wala 150 000. est-ce que tubaab la sax. non tubaab la. photo la def xanaa xamoo ne non moom mooy wax ak yow. c'est grave loolu ñi mu waxal laa xam. dëgg la dafa am ku ko toog di ko nettali am keneen ku ne ko kon sama tubaab ba la. maanaam yow bu la ko wonee danaan la li yëpp dama la ko yónnee may la ko fekk na boobu ay fan day wax ak yow ci Facebook bi kii bi Instagram bi naan la dama laa bëgg affaire yooyu xëy suba rek won la valise bi dalay won escorte beeg sa tur niñ ko ci bindeeg lépp. mu taxaw ne la maa ngi nii di ko yóbbu mais il faut nga yónnee 150 000. 150 000 yooyu nga yónnee mooy tax nga jot ci. boo melee ne day daal bëgg xaalis xalaat euro ya nekk ca biir xalaat iPhone ya nga ne naa dem dugal 150 000 mais ñaata 150 000 la jël. yéen na ngeen a foog ne affaire de triant nit ku ñu rek a koy def tubaab bi ñoo gën a garaaw. te ñoom nañ koy liggéeyee moo set. kon am na loo xamante ne maanaam doomu aadama soo ci bëggee génn da ngay daal di doylu. surtout loolu. da ngay daal di doylu dafa am solo. sama doom dafa am ko ko woo barki démb. ne ko yow la diw mu ne ko mu ne ko dangaa gañe xaw ma lan am na lu mu ko wax. expliqué ko loo xamante ne daal maanaam ne ko mais il faut nga envoyé ma 20 000 xaw ma ñaata la ko wax. di genre mais comme xale yi ay intellectuel lañ meluñu ni ñun. moo tax jàng dafa am solo. moo tax ñun ñi jàngul chaque jour ñu nax ñu. mu ne ko sama waay mu ne ko sëñ bi mu ne ko mu ne ko da ngay xaar. mu ne ko man ngay waxal mu ne ko da ngay xaar yii ñun dañ cee jaar ba jàll xam nañ ko bul sonal sa bopp. mu ne ko amoo wërsëg mu ne ko waa baax na bu dee yaa yor sama wërsëg demal waa léegi bu ko defee koo xam ne xamul dara. day nangu. parce que loolu def nañ ko fi nit ba taay. merci merci. mais daal man daal li may wax mooy. instant bi affaire bi dafa mel ni du naturel. parce que barki démb laay déglu benn maire muy expliquer lu mel nii nday daat wax. maire bi nee na dafa ne sama yaay dangaa gañe demal ci Wari wala Orange Money wala Wave ku la jige bi mu duggee mu expliqué mu nekk dama la yónnee xaw ma 400 000 xaw ma lan laajal borom Wave bi ndax am na somme bu toll noonu ci biir compte waaw borom Wave bi ak maire bi ku gën a dof mu nekk waa am li fi nekk matu ko mais 200 000 moo fi nekk mu nekk mu yónnee ma ko ci numéro bi moom borom Wave bi xaw ma Orange Money bi yónnee na waa ji ci numéro bi 200 000 yi mu yor tak maire bi taxaw di xaar ne que man 200 000 yi laay xaar. mu ne ko envoyé naa kee neen mu ngi may envoyé waat 400 000. non mais loolu tamit loolu. léegi nag maire bi moom si boppam bi ñu doon triandé. ba foofu mu dal si borom kii boobu Wave bi maire bi day laaj ndax moom mooy cuune. wala borom Wave bi kenn gënu ko nekk cuune mais parce que yow balaa ma laa envoyé. day fekk nga envoyé ba ma gis xaalis bi. ba pare nekk dugal rek mu dugal. léegi nag maire bi taxaw moom it di xaar ne borom Wave bi yow laay xaar. ndax nit ki nee na dugal nga ko 200 yi. le temps que ñoom ñuy lijjanti loolu. mu naan kaan bul coupé waxal ak man. bul wax ak keneen boobu moom récupéré na xaalis ba récupéré na 200 000 yi maire bi taxaw di xaar moom lu ñu envoyé borom Orange Money bi. te borom Orange Money bi xaalisam dem na. kan mooy cuune. borom Orange Money bi kenn gënu ko nekk cuune moo nekkatul naturel na. borom Orange Money bi yow événement Korité bi événement koor gi bi ñuy jaay ci marché bi. sunu wanteer bi fii rek. da ngay gis benn commerçante ñëw ne la bu ñu la waxee ne jaay man dama la koy envoyé bi bañal ndaxte da ngay gis ku jël valeur 200 000 non da ngay ñëw jël jasneer jël brodé jël mbasin calque man fay nañ ma ci Wave ba taay mais comprendre ma mais man yi ma doon jaay moom ñu ngi ma doon fay mais après lañ ñu commerçante yi waxante seen biir ne bu leen jëlati parce que tey da ngay jël valeur 200 000 ne ma maa ngi la koy envoyé nga envoyé ma ko ba ma gis ko sama téléphone nga dox 2 pas génn place bi rek annulé ko déggu ma de da nga koy annulé
Wave bi muy doog a génn rey na commerçant yu bari ak commerçant yi mu nekk loo xamante ne nit ñi war nañoo yeewu tamit Mame Maty Sénégal dañoo war a yeewu te Sénégal doo nga la ñu yeb nag loo dégg lu nekk laay fépp la billaay fii la ëppee yow soxna Ndeye Ndane bul ne Sénégal doo nga xam nga dem dogguma la de sama benn maire bu nekk France démb damay wax ak moom muy wax ak man mu ne ma dafa am ku may woo mu ne waaye xaw ma numéro bi ma ne ko léegi nag mu ne ma fii numéro boo xamul doo ko jël mu ne ma soo xasee ba ne allo lépp lu nekkoon ci sa téléphone ci crédit jël nañ ko allo rek ngay wax yow décroché jël kon sàcc gi du fii rek fépp la moom mi fi am temps yi moom fépp la de doy na waar daal yàlla musal daal muccal ñu am naa suñu technicien day sóoraale xam naa gàmm nee na dafa bëgg a dugg ci émission bi waaye xam naa ne loolu dañ ci borosoon noonu rek ci première partie bi mu nekk loo xamante ne nee naa dafa lëmbee àdduna bi waxkat yi nañuy wax ñiy bind nañu bind ndax Sénégal métti na képp koo xamante ne yaa ngi jël sa doom muy jàngi dénk ko waxal ak moom conseiller ko xam ni muy def bu la nit woowee kaay dugg ci oto bi ma yóbbaale la bañal kaay ma yónni la ci boutique bi bañal man su ma sama doom barke dem ñi la sës sax ñi la sës sax dañuy def yooyu waa parce que ku ci mel ni bébé Fallou mais dee woon fii daaw keroog bi ñuy jàppee ku sës yaayam lañ jàpp on sait jamais nag xamuñu moom la wala du moom waa léegi ma wax la li gën a dee na nga jël sa doom di waxtaan ak moom di ko xamal li baax ak li bon ak li nekk di nekkul xam nga man nu may bañ dafa am ñoo xam ne jigéen ñoo xam dañu tàmm seen doom bu leen jigéen rek Aïcha demal fa wi xale da nga koy teg sa wet di ko yee di ko wax di waxtaan ak moom comme tubaab man li ma nekk ci moom doom bu ne ko lii lan la da koy xamal lii lan la expliqué ko te day am jotam te day am temps mais ñun nag amuñu jot boobu ñun daal fu ñu mën a ràcc suñu taat wi toog di ataay lu neex ak lu ñu naqari ak li nga xam ne moo am ci néeg yi kër yi buñ ko amul amuñu leen mais doom yi ci lañ bokk dañ leen di dimbal di leen éduquer waale ñu mën a xam lan ak lan la fu mu ne jamono ji fa la toll xam nga li nga wax lu ma koy dëggalee est-ce que xam nga ne ki jël doomam monsieur le maire yi ci biir kër gi la nekkoon kër gi moo amoon mariage mu ñëw ci kër gi am na fa 15 jours ki la jëloon xale yi ki jëloon xale yi am na ci kër gi 15 jours muy togg di yekk di bale dégg naa lu tilim mu fomp xamuñu fu mu jóge ñoom nag côté boobu noonu def nañ fa erreur parce que ki ñëw sa kër nekk sa kër te xamoo fu mu jóge xew ba jeex na dangaa war a ñibbi jamono neexul bokk voilà xëy na sax laaj nañ ko mais mën na jox fa faux adresse mu nekk ci kër gi nekk fa am na fa 15 jours ba xew bi passé mu nekk ci kër gi barki démb mu sang xale yi ne yaayu xale yi maa ngi ànd ak xale yi dem noonu la yóbboo xale yi ñoom nag danoo gaaw xam nga ne ku nu yóbbu say doom di nga laali xar fa xuufa yi di nga laal fu ne moom la ko delloo sil xale yi sax xamu ko moo yenuwaat xale yi indiwaat ko ba ci kër gi mais tey su fekkoon ne ñoom gaawuñu tey seen xale yi dañuy sànkuti ay xale yu tuuti lañ mais dëkk bi léegi ku ñëw sa kër tamit li jënti la te surtout yaa ngi toll non xam nga ne duñ ko bàyyi noonu surtout yaa ngi toll foo xamante ne yow da ngay ut maire am nga soxla nga dëkk bi am naa yóbbu woon noonu bu yeboo mu dem yóbbuwaat doom yi mu xool lan la ñu def leen waaw non xale yi moom xool nañ leen kenn defu leen dara sax dafa doy waar kenn defu leen dara rek daal di leen indiwaat fanaanoog ñoom ba set kon naruloo de woon a indi seen wayjur ñoo yaa fusul mais suñu yaa fusul xale yi duñ dem kon xam naa ne bu loolu weesoo rek dañuy dugg ci sunu deuxième partie bi nga xam ne nee naa la émission bi passé loolu moo ñu taxoon a jóg lii dañ ko doon laalaale rek nga xam ne comme ci dëkk bi leen dëkk te ñun ñooy waxkat yi il faut ñuy wax ñoo xamante ne xamul daal ci jëlee te sunu thème bi passé nag ñu doon di waxtaanee jeeg bu jonge naka lay def jeeg bu jonge nan lay toogee si biir këram jeeg bu jonge nan lay toppatoowee njabootam ndax jonge dafa dem ba ci njabootam jonge dafa dem ba ci kër mais am na ñoo xam ne seen jonge ci mbedd mi la yem am na ñoo xam ne seen jonge ci làmmiñ la yem te jonge du loolu damaa jonge man nii laay def te ku nawu ca kër ne ay cam yaakaar naa ne bëri na ci jéeg ji léegi maam Assou lu bëri ci jéeg ji comme li nga wax rek nday daa xam nga man ndeysaan bu may toog du ma toogee waale ci jéeg ji parce que li ma ci xam bëri waaye damay toog ak ñenn ñi may toogal nag des fois dafay am ñoom dañuy ñaxtu waale ci jéeg ji man ñooñu laay ëppal li may toogal parce que da ngay gis ko am jéegam mu mel nu ne su génnee wane lépp te mu ngi mbugal borom këram ci biir néegam wala mu ngi mbugal waa këram ci biir kër gi te bu génnee làmmañam lay sëyee moom lay mottalu ko mooy li ndey daal wax léegi damaa jonge damaa mën nangam te yow mayoo sa waa kër jàmm mayoo sa borom kër jàmm mayoo kenn jàmm loolu bokkul ci jonge set gi tamit ci la bokk dafa am jéeg joo xam ne dañu salte man amoon naa sama benn mag boo xam ne dañu bokk nii rek magu bokk nii la magu yaa ma neex waaw ma magoo ko
dafa takk jabar ñu jékki-jékki muy jeex bi metti lool ba ñu ne dañ koy yóbbu hôpital ndax ñun comprendre ñu boobu jeex ndax dañ ne woon feebar la ay cas yu garaaw lay wax xaaral ba mu terminé dëgg neexul cas yu garaaw laay wax parce que man nee naa saa yu ma jàkkaarloo caméra bi daal li ma ciy wax lépp dama ciy am lu ma ciy leer moo tax ma koy wax nit ki di jeex ñu ne dañ ko yóbbu hôpital moroom mi ne ko yow dañ la yóbbu hôpital ndax sa jeex bi mu ne leen jeex bi ma jeex misère biir néeg la est-ce que jabaram fóotul sanguwul paasewul lalliwul ndax darab ba ñu muy tëddee moom mu ne ma darab bi boo xëyee ñu xooj ko omo weer ka mën na amaat ci néeg bi ñaari weer yoo xam ne kenn du ko laal foo teg sa tànk ci biir néeg bi mor sa ngay daj yërey tilim bu sangoo ba romb la da ngay bëgg a xam barki Mouhamed boole nag ak waxi xaaji guddi li gën a bon ci jeeg loolu ko gën a jeexal ndeysaan waxu xaaji guddi sa jëkkër di liggéey di xëy 4 heures du matin la jëkkër ji di xëy neen 4 heures du matin boobu le temps que muy tëdd avant muy am heure boobu wax lay fanaanoo di xool ba 4 heures mu jógaat dem liggéey mu doon lu métti ndeke moom loolu moo ko doon jeexal ñun xamuñu comprendre ñu nekk dañ lay yóbbu hôpital man nag ci jéeg ji nga xam ne dañoo yaafu si ñooñu lay wax saa su ne jëkkër ne ma kii dunduma ak moom jàmm feebaruma dara daluma dama sonn sama xol bi muy bëgg a dagg te xale bi bu la rombee nga topp ci ginnaaw bu la rombee wan la ginnaaw nga topp ci ginnaaw waaye mbugal ma muy naqari kàddu nag ba bu waxee yow boo moytul gas suuf si daal di cee suul day na waar loolu bokku ci jóge foofu dinaa la fa dog ndaxte ku jigéen ki moo ñëw si kër gi wala ku góor ki moo ñëw si kër gi dafa sëy si kan moo si takk ñoom ñaar kuy góor ki jabaram ay laaj lool de ku góor ki kay moo takk yow déedéet ndaxte yéen xanaa jigéen kay du takk nag moo takk wala léegi jigéen ñi dañu dem di takk jëkkër am na lii daf kii li muy dund dafa metti waaye moo tax ma laaj ko ma ni ko kan moo si takk ñoom ñaar moom moo takk jëli mu sëy si ba mu koy takk di ko doxaan ma ne booba ba muy xale bi muy ñëw booba dañ ko takk nii rek muy ñëw di dem di ñëw nii waaye booba macha allah ndeysaan waaye mais ba mu ñëwee ba dëkk ba toog ba dëju ba dëkk waaye ma ne am na góor ñuy dund safara seen biiri néeg ndeysaan metti na jange ji moom am na ñu koy dund lool man sax dama ko yërëm wax ne maa ngi aisé kooku xam nga moom mu ngi doog a dund moom nag yàlla daf ko dimbali ba mu soofee yàlla sàppi yàlla sëy ba tas na mu amaat keneen koo xam tamit moom tamit mu ngi aisé comme ñëpp waaw àddina amul solo yàlla bu bon ak bëñ bu bon a yam wekki sànni rek wekki sànni ku la fi nar a mbugal teggil teg na le teg keneen waaw ne yàlla moo bind sëy liñ naan bato dem bato da koo sib nag kenn bëgg ko waaye ku sañoon ka nga takk moom ngay mujjeel ba sëy sëtaat waaye dafa am jéeg joo xam ne dañu sikk salte naqari kàddu te ku naqari kàddu nag naqari leneen dëgg la de mu ngi noonu de mooy jéegu mankan kunkan këpp katu mbaliti jéegu mankan kunkan yi la këpp katu mbaliti naqari kàddu moo la gën a naqari leneen wax ju àgg nag dafa ko waaw li ngay wax sax xam nañ ko dafa bëri wax kenn du jaar mamati de moom xam naa loolu am nga ci kàddu ndax yow moom bu ñu wax waxi jeeg yëfi jeeg rek ngay def ndax tey indi nga ci plateau bi loo xamante ne nee naa la plateau baa ngi xëñ xunnoa te boyeluñu koo xamante ne mënoo taal cuuraay nee nañ bant yi mën nga koo jël rek kii bi nu mu tudd nga ne bant bi non kii bi parfum bi waaw nan la tudd parfum fitra la tudd tropical fitra tropical fitra tropical am na solo maanaam da ngay ubbi tropical benn kii la xob bu kii la fleur la rek ok xobu fleur bu ñuy wax tropical xam naa paquet bi moo nekk nii paquet bee ne nii bii moom mamati da nga koy wax rek baax na ci bureau baax ci salle macha allah baax ci biir néeg moom kay dama naan taal cuuraay rek mën nga koo utiliser macha kuy allah yokk xet bu neex boo yokk xet bu neex rek macha allah moo ngi ne nee naa jéeg yi nga xam ne dañoo taayal di boyal lii foo ko teg rek macha allah maanaam da ngay jël rek dugal bant yi bàyyi ko muy xeeñ xet bi de mu naan la maa ngi ne maa ngi ne di xeeñ foo tourné mu am na solo macha allah mi ngi ne am na solo Aïcha balaa ñoo dem rek dañuy dem ci sunu sponsor nee naa la kooku moo waral émission bi du dëgg ki nga xamante ne mooy forote bi nga xamante ne mooy forote bi nga xam ne nee naa la seddaay bi dafa am solo ci doomu aadama yi nga xamante ne nee naa la am na ñoo xamante ne dañuy tay la sax jënd diw pour seeni doom mun ngaa jënd sa potu karité bu mag ñu ngi koy jaayee fii ci arrêt 54 bi mu nekk fa karité boo xam dafa nooy nepp baax ci yaram mag sax booy tëdd guddi diw ko ci sa yaram macha allah lépp da ngay gis sa yaram bi ni muy nes nesee mu nekk loo xam dafa am solo muy karité boo xam nee naa la du karité bu simple rek du karité bu simple karité bi dafa am lu ci rax parce que day dindi cat ak làmmiñ ba pare boo koy def boo koy diwoo dafa ànd ak bayre
waaye mu dem ba nga xamante ne abajada bi moom forote la boo xam ne nee naa lépp luy metti sa yaram ku ne xam ne ne seddaay bi sama genre bi nga xam ne dama dammoon bu sedd bi ñëwee rek man damay am problème métti bu métti laay àndal nee naa leen damm moom nee naa du wér waaye ba ma jàppanteeg forote ba léegi macha allah may na ma jàmm waaye duñu fàtte saabu santana bi tamit mu nekk saabu boo xam ne moom it day dindi cat lépp saabu baax la saabu voilà forote bi abajada bi yëpp baax surtout abajada xam nga man abajada bi fa ma yóbbu daa sori moo tax saa yi buñ ci wax rek moom la ma daal di jox ma ciy wax am na solo day faj damm nee naa la boo dammee jaratul ñu la yóbbu di la mocc di xëcc moom rek ngay diw mu delloowaat yax bi mu naan forote abajada bu baax la macha allah kon ba tey dañuy ñëwaat ci thème bi nga xamante ne nee naa la ba tey jéeg ji la ñuy waxal ayca ba tey ñu ñëwaat rek ci li nga xamante ne nee naa la mooy suñu thème mu nekk thème boo xamante ne rek nee naa la am na ñoo xam ne nee nañ ma soo leen ci doon wax ay weer ngeen ci wax ba ay at du jeex parce que jéeg ji nga xam ne dañoo tilim xam du tilim bëgg lu tilim ñu ngi ci dëkk bi te duñ fi jóg te jéeg ji nga xamante ne bëgg nañ lu set xam lu baax di def lu baax ñu ngi ci dëkk bi te duñ fi jóg waaye ñi nga xamante ne dañoo xam lu tilim te xam lu salte te duñ ci jóg nañu xool ci ñuy def lu baax sama benn xarit daf may wax naan soo amee wujju muy def lu baax toppandoo aayul ndax toppandoo lu baax aayul su dee dafay sang day raxas ay tànk te daa woo raxas tànk toppandoo ko day lal dara bu weex daa woo ko lal toppandoo ko sa ànd du fay te moom sa ànd day fay te moom àndam day tàkk day ko toppandoo ci loolu su yàggee da ngay def lu baax waaye dafa am jéeg joo xam ne dañu rëy dañoo rëy mais rëy jigéen du rëy dañoo rëy dëgg la ndax du ne sama nawlee koy def te daaw ma ko def day gën di sakka day gën di kër gaay gën di metti kee di def lu baax dafa am ñoo xam ne yàlla da leen bindee ñu xam lu bon dëgg la dafa am ñoo xam ne dañoo xam lu bon mënuñoo def lu baax nday tey boo amoon sa xarit mu di xam lu bon nga gindi ko ci lu baax ba sonn da nga ko fay bax ndax am na ñoo xam ne bëgguñu lu baax lu bon rek lañ xam dëgg la bëgguñu lu ku def lu baax ne noonu loolu nga wax noonu pour mu roy si nawleem boobu di ko def si kër gi bu génne leneen lay wax dëgg la da ci bëri jéeg joo xam ne ni yàlla daf leen dimbaleewul Mamadi tey loo ñu indil ci jéeg ji madame nan la Coulibaly ma ak fi muy waxee noonu foofu laa bëgg a gëf tuuti ndaxte li muy wax noonu dafa am solo da ngay nekk aawa war a fees sa place macha allah nga ñëw ngay xoole ba ñu indil la wujj kooku nag ñëw macha allah lu nekk mu def ko yow nga ne doo ko def wala yow boo ko defee ñu ne moo daanu ko woon def di dafa toppandoo nit ñi tamit duñ la si bàyyi ndaxte dañ naan moom de ba mu amulee woon wujju daanu woon def lii kon dafa am wujju rek mais yow kooku day commencé rëy nit ñi ñoo lay rëyloo ba nga xam ne rëy baaxul sax noonu jigéen bi la gën a oyof moo la gën a mën a jonge nag xanaa xamoo ku jonge dëgg day oyof ku jonge ku nekk da ngay oyof ba pare da ngay ñàkk jom foofu laay ñëwee ci waa unité 4 nee naa la grande dame unité 4 yi fa ma dëkk mu nekk ay xale yoo xamante ne ay xale yu jongoma ku ci mel ne ñoom Ndey Marème mi nga xamante ne ndeysaan moom nee naa la sama diw jeexee sax damay dem ci palaasam rek ne ko diw bi jeex na Ndey Marème jox ma diw waaye ñoom Aïssata Daat ñu ngi fa ñoom madame Tine ñoom ñëpp macha allah waaye fa laay nuyoo Hélène mi nga xamante ne sama dëkkandoo la nee naa la darab bu baax fu mu amee darab di rek danaan woowali leen ma Ndey Daat xam nga mu nekk loo xamante ne adresse bu ko nit ñi ko adressé dafay am solo Hélène maa ngi lay nuyu bu baax di la kontaane di wax ne borom darabu mbaséris yi nee naa la man balu mbaséris si darab maa ngi koy doog a gis macha allah mu dajji balu mbaséris yu am maanaa yu weex xam nga darab bu weex dafa rafet mu nekk darab yoo xamante ne macha allah jéeg bu bëgg darab bu baax darab bu mbaséris bu weex tàll ñëwal sama kon ci Hélène mu jaay la ci lu baax yu baax kon jéeg jaa ngi noonu waaye boo ñëwee jàdd sama kër rek ma wan la cuuraay yu baax yi waaw yu baax yi da ngay jaay ay cuuraay waaw gowe boo xamante ne dama ko nëbal at ba at dellu si foo ne ñaaw man de maa ngi ci santangi rek bu ma dëgg la am na ñoo xam ne bu ñu dugalee cuuraay bala ñu koo génnewaat at ba seddaay day daan moom la man santang rek sa fa waaw dinaa wax da lenn si cuuraay yow xam naa gowe yi bii di ñëw dinaa ko indi parce que gowe dafa nekk loo xam ne nit ñi dañoo defa ni ay nàq kii rek moom mooy cuuraay gowe mooy cuuraay man moom rek laa bëgg surtout bu wow bi nga xam ne amul dara
surtout ma goowe kii bi. non gowe waalo bi. waalo bi macha allah boo ko taalee sa même gowe Mali bi dafa neex day xeeñ mooy des mais cuuraay mun nga cuuraay bi de macha allah dafa neex mais tuuti rek mu dem mais goowe. nawet sax mooy daax. ba pare mamati li ci gën a doy waar dama am gowe saaf boo xam ne. gowe saaf bi léeg-léeg nga gis kuy jaay gowe saaf. nga gis ñu def ci lu weex loolu. yara bi non man sama gowe saaf amul yara. mooy indi soj bi. boobu parfum lañ koy saafee ba mu ne muut. ay parfum yu seer. lañ koy saafee ba mu ne muut benn doom ngay teg mu yendu sa kër suba ba ngoon jot. doo ma si may ma bàyyi sant. déedéet. yow ut bi laa lay wutal. ut bi dina baax si yow. boobu garab bu baax la ñu defaree ko li nga xam ne mooy cuuraay. man ut de parfum laa ci am. ut bi dinaa la si may. parfum ut bi yow célibataire yow may ma ut kii may ma goowe saaf. day yomb sant may rey de waaw baax day yomb damaa bëgg nga socc. santak pour yoo la. man moom laay cuuraay célibataire yi santang la ñuy laal. déedéet. di wax ne jéeg ji bu ñu yaakaar ne boo amee jëkkër rek nga war a tëdd ci darab bu weex même su fekkee sëyoo darab bu weex day dundal xol. ngay tëdd guddi tàlli sa darab bu weex tàll. jël benn doomu gowe teg ko sa néeg ba néeg bi xeeñ. nga ñëw jël sa darab bu weex tàll teg ko sa kaw. jàkkaarloog sa 8 njegenaay sa kaw lal wala 10 njegenaay lal day bëri njegenaay. gis nga loo boo ko defee saa boo tëddee da ngay génte wàll yu yàlla. loolu xaw ma ko woon waaye géntaguma wàllewu de. dara bu set bu weex tal boo koy lal. nga suy ko parfum ba mu neex. nga tëdd foo tourné rek say bakkan macha allah. tilim da ngay dund tilim da ngay génte ay jinne dund lu neex. nit foo toll sax da ngaa léeg-léeg ma su ma duggee sama néeg bi xoolal bi rek sama xol bi jeex tàkk. njegenaay yi wër ma rek. dafa metti tamit de. dina ñëw nag. yow de nee nga li tuutee ci des. non dina ñëw bala muy jeex dina ñëw tuutee ci des nag ba tey maa nga fexe tuutee ci dina ñëw. dina ñëw. day ñëw. dina ñëw yàqamti baaxul nee nañu yàqamti ku nekk yàqule te yéen bëgguma ma ne bu sedd bi ñëwee ñi te ñëwul damay kidnappé jëkkëri jàmm. waaw foofu laay ñëwee nag dem ba zone de captage foofu laay ñëwee dem ba zone de captage dama fa am samay naataango ku ci mel ne Njaate Njaay kooku madame Mbacke lañ koy wax de. Njaate Njaay madame Mbacke mu nekk sama xarit sama mag. mu nekk koo xam ne jongoma ci moom la jeex. mu nekk koo xam ne Mbacke yi lay sëyal ma koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla yàggal ci sëyam waaye Daado Seydi mi nga xamante ne nee naa la sama xarit la. dina la ñaanal war di wax ne rek Daado Seydi moom tamit Daado Seydi maa ngi koy félicité moom tamit. barki démb lañ ko doon takk muy sama xarit moom it ma nga dëkk ca zone de captage madame Dieng nee naa la dundal loo dund doyul waaye yal na sëy bi am barke yaa xam loo bëgg ci sa sëy bi yal na la yàlla booleeg sa borom kër bàyyi leen ngeen dund lu yàgg yàlla defal leen jàmm yow jéeg ji jonge jaa ngi noonu kooku bu lay defalal café rek moom café gi rek fi mu koy def da ngay daanu na mel ni keroog bos ba ñu indi loon de bos bi fi nga ko defoon baax na de waa gis nga waaye di defal góor café rek def ko ci kaasu ndekkaay yu mag yi mu mel ne kuy naan ndox kaw su moom amatul non kaw su amatul moom ñaanu wër léegi si marché bi nga ne amatul am na ñoo xam ne sax bu ñuy taajal seen jëkkëri añ si lañ koy taaj kaw su baax na kaw su maa ngi koy gis non kaw su amatul ba léegi maa ngi koy gis dara amul si yow dafa amul kay jëndal leen ko bagage kaw su est-ce que du boolu 24 heures yi ngay wax man déedéet waxuma kaw su ak boolu 24 heures yi bokkul kaw su laa la déedéet mais kaw su kenn du ci yàq am na ñoo xam ne dañuy daal di romb mooy waa jumbo yi ñuy publicité dañ naan ay yow boo demee fee di nga am bool bu baax loolu moom booru waasukaay jën la war a raxasu nag waasukaay jën maa si teg bët loolu kooku ni woon maa teg bët waaye man it maa teg bët kon yow kaa boobu sa kaa la boobu sama kaa boolu kaw kooku jëkkëram ko ñeenti wujjë billaay yow ndax damaa yaakaar ni lii si verre si marché bi macha allah sax xam ne man ndox mu sedd sax duma ko naan ci kaw su waaw mu ngi noonu verre rek fi mu ne nii tubaab bi dañ ñoo yàq ba pare sax nit ñi dañoo xamul ne kaw su baaxul de kenn du ci def lu tàng de baaxul de laan wër de mamati moom laa doon doyee kaw su dékki bàyyi ko naan bu njëkk ba nag moom lañ daan def ndeysaan kër yu mag ñu rangale kaasi kaw su yi ndeysaan def ci dute ndeysaan bomb ko ba mu weex billaay ndeysaan bomb ko daaw rey kaw su yooyu ak kaw su léegi kaw su mujjug jamono la yi waaw wax nga dëgg ndax léegi dañuy for ñuy for rek léegi kaw su axiru samaan mooy indi kaw su bi àdduna bi des tuuti boobu moom la boobu mooy indi feebar yi cancer mais sama ñoom yaay yoroon daañu def dute ji si xaw naana jeeg xorom pol leen jar ay nee naa la foofu la ñuy ñëwee rek di ba tey di wax ne rek jéeg gi nag nañ seetaat seen bopp
nañu seetaan seen bopp ndax góor lu baax rek la bëgg léeg-léeg nga gis koo xamante ne dafay am borom kër borom kër gi jékki-jékki won ko ginnaaw ñu ne dañ koo liggéey ndax léeg-léeg nga jàdd ci benn koñ am benn xale jéeg bu ndaw bu nekk ci këram yàlla mayu ko jëkkër nga sob ba dugg fa boo fa duggee doo génn ndax xale yi bu seddaay bi ñëwee dañuy suur seeni mbàjj ba mu xeeñ mbàjj da nga koy suur ba mu xeeñ nga xam ne boo duggee ci biir doo génn waa léegi nag su fekkee ne yow da nga am koo xamante ne day suur ay mbàjj di lal darab yu weex di toppatoo di la defal lait à la menthe nga xam ko mu nekk lu baax loolu lait menthe bi lait à la menthe meew gu saf sàpp ak menthe damay xale xam nga xale waaye damay xale nga de doo xale de yooyu tamit baax na lu baax la non moom jarul mu koy laaj moom su ko yàlla mayee borom kër man dinaa ko coacher yow gis nga maa asu bi buñ ñu fontoo nag moo la gën a xam lii Wally Dieng ñun lay lëre ndax xam na ni tey jii bu ko musani woon koŋ-koŋ du ko jàng kay wala doo allo santang ba dafay boy te la ma cay yor ngeen dem mbuus laa jëndee fere wala mu ne soxna Ndeye Ndack ma ni jonge gi da koo nëbb fi mu ne nii dama gis bu gisee ñamal kenn bu tax ma caaxaan Casamance laa jógee daal romb ma fere ba mbuusu santang yu mat yooyu te xam naa 100 francs lañ la koy jaayee 200 laa si jël benn bu ne mat na kilo mais santak dañ koy xooj mamati nga ma ko ba taay waaye man aw ma problème boobu rek mu saxaar waaye yow boo ko tàppee tam di ko taal noonu mu mel ne matt ci sa kër gi la dara am waaw day dàq yooyu rek yooyu lay dàq yoo moom laay cuuraaye waxuma benn ak yoo santam nooy foog ma jaay la gobe tamit danga ma si may mënu ma jënd non duma la may parce que gobe bi dafa cher da ngay mën a jënd rek man yu baax yi moom naa ko wut si man lu baax rek laay wër fu ma dégg yu baax macha allah yéen ma ko kenn ku dul sama bool yal na la yàlla yokk sa may la gudd fan ak wér gi ndeysaan man bëgg naa jéeg bu bëgg jëkkëram de lait à la menthe bi nga jox ko si ak thé à la menthe ak thé à la menthe was à la menthe was à la menthe góor ñi yaa leen yàlla dolli jàmm li ngeen baax na sedd bi baax na daal moo tax bu jeexee rek nga gis nday balaa sedd bi jeex na yal na yàlla ñëw nag amiin amiin ci décembre ji laa koy ñaan amiin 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 day ñëw xam nga am na góor ñoo xam ne ataaya bu foor bëgguñu ko fa am góor ñoo xam ne bëgguñu ataaya bu foor léegi su fekkee ne yow sa jëkkër bëggul ataaya ju foor da ngay def thé à la menthe thé à la menthe bi ni nga koy defee mooy da ngay teg warga bi mais benn paquet warga bi mën nga ko def ñetti yoon da ngay def warga bi mu bax bu baxee tuuti baxaat rek nga jël naanaa takku naanaa bi daal di koy def ci sa kaas jël warga bi xel li ci def suukar xam nga day saf warga saf menthe te warga bi du bari du weex suukar si du bari ndax am na góor ñoo xam bëgguñu ataaya bu foor boo amee borom kër boo xam ne bëggul ataaya bu foor day ko defal lait thé à la menthe thé à la menthe bi na naanaa bi mooy bari naanaa bi mooy ëpp warga bi mu nekk loo xamante ne tamit dafa baax si nit xanaa xamoon ne naanaa li muy faj dafa bari naanaa li muy faj dafa bari soxna lay laaj day faj biir ba pare tey bu sama genre yi xam ne dañoo am biir ni di am graisse ni day wàcce graisse ba pare day naanaa dafa nekk loo xam ne dafa baax macha allah dinaa koy naan tay dama am biir ba pare boo rekkee lekk boo xam ne ko par exemple xam nga léegi mën nga lekk loo xam dafa am graisse nga nekk loo xam dafa am graisse ba pare du gaaw a rees wala nga guddee reer ba pare jigéen ñi nañuy teel a defar reer parce que reer bu guddi tamit baaxul léegi soo gisee tension yi bari soo gisee tension yi di gaaw a daaneel nit ñi loolu la parce que boo xaaree ba 11h ci guddi nga jox sa borom kër mu reer génnul doxiwul deful dara nga daal di tëdd mën na tëdd tension bi daaneel ko soo ko teelee jox reer bi mu reer nga defal ko lait à la menthe bu oyof nga jox ko mu naan nga ànd ak moom génn doxantu li mu lekk rës li nga lekk rës balaa ngeen a tëdd doxantu tuuti ñàkk da ciy baax mais tey bi sax dafa baax sa jabar yow bu la jàppee poñ rek mën ngaa doy génn non mais doxantu bi da ciy baax xanaa xamoo dox dafa baax si nit dox waaw léegi tamit nga toog tamit waaw léegi jàpp ci poñ bi tamit man dama bëgg dafa tey muy naan di wàcc xam nga tey rek doy na doxantu bi laay soxna Ndeye daal fi mu ànd naa moom 11h daal ñu reere 11h nga yekk 11h le temps que ngay defar affaire yi waa ji dem doxi daje xale yi toll ni man rek non waa ji doo ko bàyyi mu doxi de buy doxi yéen ñaaray ànd déedéet moom na toog defar kër gi li des yow da nga koy bàyyi waaw ma koy bàyyi yow wóor ma wóorul am na ñoo xam heure yooyu la ñuy gën doxantu xool jëkkëru jàmbur yi waaw 11h boobu moo tax ma ne bu leen jox heure bi baax bi heure bu bon bi dee leen jox heure bu bon bi dee yàq 11h reer day guddee xam naa dañuy bàyyi xool suñu caméraman suñu technicien ndax bu dee waxtu bi des na ñu continuer sëñ Bara bu fekkee waxtu bi des na ñu continuer Aïcha kon ñu xam ne rek nee naa la am na koo xam ne nee naa la saa su nekk day bëgg a dugg ci émission bi xam naa ne bu moytul moom mooy woote noonu muy gàmmu nekk koo xamante ne nee naa la saa su nekk day bëgg a dugg allo
allo allo. Gammu. salaamaaleykum. noo def. ça va alhamdulilah. mbaa yaa ngi am jàmm. maa ngi am jàmm bu baax di leen namm rek. ah namm na la ana waa Gabon. waa Gabon bi ñu ngi si jàmm. naka tàngaay bi. macha allah tàngaay baa ngi nii rek. aywa tey nag dañoo nekkoon ci émission sunu thème tey mooy jéeg ju jonge ji. non yii jéeg de jonge. ah man de bëggoon naa nga wax ma ci say qualité jonge tuuti rek. jéeg day pare. jéeg day pare. jéeg bu pare nan lay mel Gammu. jéeg day pare premièrement set. ah baax na. set ci sa bopp. loolu laa gëm de. sa yaram may joxe sa yaram mooy jox nit ñi am lekk sa yaram may jox nit ñi lépp daal sax ci sa yaram la. ah sa yaram bi lay commencé. ah kay dëgg. yëpp sa yaram lay commencé set gi daal mooy commencement bi mooy base bi. macha allah mais sans set moom mooy ko. léeg-léeg nga gis koo xam ne bu tegalee borom këram lekk sax du bëgg a lekk ndax na mu koy tegee. waaw loolu nit baxal la ndox jox la nga def naan ka. waaw wow. si xeetu sit rek. ak si xeetu feebar neex de lekk si. dépensé façon bi kay teg. xeetu assiette yu baax. wala fekk sa kanam aussi. waa di ree. boo bëggee di jox nit ci lekk. voilà fas sa kanam boo bëggee di jox nit ci lekk jël sa kanam fas yóbbu àllaaxira day taalee suuf. Aïcha foofu laa lay joxe sa xarit sa doomu ndey ma asu. waa Gammu ñu ngi lay Gammu ñu ngi lay béggee di la ziar ci loo nekk. maa ngi leen di jógee bu baax. mbaa yaa ngi am jàmm. naka Gabon. incha allah Gabon mu ngi rek di leen xam rek. waa xam nga kontaan ak si yéen. waa Gammu dañ lay laaj tuuti rek xam nga man ndeysaan damaa féete feneen fi nga xam ne ci jéeg ju xajamu ju forox ji man saay su ne si ñoom laay wax yow lan nga xam ci jéeg jooju ñi parewul daal jéeg ji parewul ji yow lan nga ci gis. yow ma su yaay gis nit mu xëy macha allah bu jéggee sa ndox doo ko naan. bu jéggee sa ndox doo ko naan. nga bëgg a xëy tërëx di set moo doon yóbbu jéeg. tërëx di set moo doon yóbbu jéeg. nit da ngay pare démb tey doo ko ñëw mën nga def sa robe même bu fekkee amoo moyen. ñetti yére yi nga am. ba mu set. si lañ lay nawee sax. mais chaque jour yow daal bu ñu la fekk da ngay forox tool. tërëx di set mooy loolu. naa leen ci yàlla baa du mel ni tool. wóor na yàlla. wuyul mamati nee na mbaa du mel ne tool. bilaay am na ñett yoo xamante ne bu ñu la rombee rek nga bañ jeex. ndeysaan billaay. yaa ngi ci yàlla musal. soxla woo xaalis bu bari ak dépense bu bari pour neex. billaay luñ la boo ko amee am ko. billaay luñ la jox rek nga doyloo ko yàlla ak suñu borom ah. moo ma jaaxal doylu. dëgg la de loolu de laa bëgg si jigéen. est-ce que xam nga ne Gammu kontaan naa ci yow. maa gën a kontaan si yéen fii laa leen def. yow da ngeen far démb tey doog a ñëw. yow daal xam nga lu ñu bëgg. waaw. dee ñu partager rek ñu ñuy aimé kër yi di bëri foofa toj. foofa toj xam nga man dafa bëgg jéeg bu firo. gis nga. jéeg day firo. loo xam ci jéeg ju dul fanaanoo darab yu weex. am na ko fi am de bay jooy. moo ma jaaxal ñu lëndëm rek. ah kon jeex na yow daal kontaan na xam naa ne dañ lay bàyyi nga dallu rek ndax waxtu bi daf ñoo. ay xeetu baax gis nga wala jéeg day prêt. marqué sa empreinte. waaw waaw. marqué sa empreinte. waaw waaw. ñëw di jéegantu ni sax. waaw. da ngay marqué sa empreinte. barke yonent bi. jéeg day xajam de jéeg day xajam loolu laa si bëgg. jéeg day xajam. waaw kay. jéeg day wuyu waaye. wuyu. ni yàcc ni yasar rek moo ma jaaxal. Baara yaa nga am jéeg bu wuyu Gammu est-ce que xam nga ne di nga duggaat émission bii di ñëw. yaa ngeen am jéeg yu wuyu waay. waxtu bi daf ñoo xoj yow xam naa di nga duggaat bii di ñëw. incha allah. kon bu mu duggaat gën a tëggaat yàq bi ndax li ma war a wax a bari. kontaan nañu. aywa merci. aywa merci. ok. di la bëggee lu bëree Baara yàlla nga am jéeg bu wuyu
jéeg bu bandi jéeg bu pare jéeg bu xajam yow maa la ko ñaanal yow tamit loolu ngay waxal sunu sëriñ bi baara man de wax dëgg yàlla man damaa ragal baara tur bi dafa rëy de ba nga jéeg bu xajam ay waay baara yal na la yàlla may jéeg bu xajam jabar bu lislaam léegi bëgg loolu wës nag wës yëpp waaye yàlla ñu am jéeg yi wayuwaay yu bandi yu pare jéeg bu lay furuj di la faraj aywa kon xam naa ne foofu la ñuy ñëw rek tàggatoo waxtu bi xoj nañu ñuy kontaan ci gàmm bu baax a baax nee naa la kooku saa su nekk daf ñuy bàyyi xel gars yi ñuy seetaan nag ngeen def ni gàmm képp koo xamante ne ñu ngi def émission mën nga woote en direct ci émission bi mu nekk loo xamante ne loolu la ñuy bëgg di leen kontaane di leen béggee di wax ne rek maa ngi kontaane madame Wele kooku mooy Ami Barian di sama xarit maa ngi koy kontaane bu baax a baax a baax waaye Fanta duma la fàtte yéen ñëpp maa ngi leen di béggee di leen kontaane di wax ne rek yow ma asu xam naa dañuy ñëw tàggatoo dañuy bàyyi mamati mu tàggatoo rek su tàggatoo wee ba pare nga daal di tàggatoo ñu daal di tëj. incha allah soxna Ndeye Tall nee naa man doyalu ma ndax fu ñuy waxee xeetu baax rek du ma doyal. du ma doyal na yéen tamit da ngeen lii daal neex ci man lool. nee naa boo nanguwul yàlla dogal da ngay sonn rek. ma koy def fii xet gi di ma dugg. ok damay nuyu téléspectateurs yi ñu doon seetaan nee naa ànd ak yéen ñun ñii si sunu émission tolluwaay jamono ne gis ngeen saa su nekk rek nii lañ koy defee ak yéen di leen indi xeetu baax yi si sedd bi nee naa leen maag yéen rek yéenay samay xarit moo tax lu nekk rek damay fësal yéenee toog di leen ko wax waaye tamit du ma fàtte ñi nga xam ne nee naa ñooy groupe Thiaw sa xir nee naa ñooñu ñooy ñi nga xam ne jéegi noog seen jëkkër dama leen di ziar bu baax di leen bége du ma fàtte ki nga xam ne nee naa mooy Mbène nee naa kooku sama géwél bu ñaawul boobu macha allah maa ngi lay nuyu tamit bu baax a baax kooku mooy ñaareel xaritu jëkkëram waaye duma fàtte ki nga xam ne nee naa sama yaay la dama koy ñaanal rek gudd fan ak wér gu yaram sàmbu njóogu ba li nga bëgg si man nga am ko di ñaanal tamit ki nga xam ne mooy borom kër gi tontoo Tafa duma la fàtte benn yoon Fatmata tamit nee naa yow duma la fàtte ndax nee naa tey jii macha allah li ma naroon a habillé rek moo ma ko daal di jox dama lay sant di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram say may di baax yéen tamit nee naa leen maa ngi yéen fii day saf ay waay célibataire ay ca foofu la ñuy bàyyi maam Astou rek tàggatoo waa soxna Ndeye daal di kontaan nag saa su ne nii lay demee dañuy kafre ruube mais wax li fi ne ci xam ne moo nekk ci tolluwaay jamono ak li tollu réew mi saa su ne dañ koy indi waaye fi laay jaare di nuyu sama waaja daam ba maa ngi lay nuyu borom jam ñaajo di la ziyaar yàlla na sa jàmm yàgg moom it dañuy seetaan daam di commentaire di ñuy waxal lu baax macha allah nee nag am na yu bëri yoo xam ne war nañu ko jox ñu waxtaanee ko fii ci tolluwaay jamono incha allahu rabbi daam di ñu lay xaar ci loolu waaye di béggewaat sama doom sama bébé Mbayam borom tey happy birthday joyeux anniversaire Mbayam dundal 100 ans sans ordonnance goro yaayam loo dund doyul yàlla nga dund ba teral yaay ak papa bébé Mbayam Mbacc maa ngi lay bégge lu bëri di nuyu sama waaja Munaas Ba ndax moom tamit nee nii la koy bëggee sa bu baax a baax yaa nday daatang lay bégee Munaas maam mati lay bégee mu doon peccor ga ci Fatmata rakka la ci Fatmata waaye Fatmata yi ñu ngi koy ñaanal li muy xaal ci ëttu ngomeen bi yàlla na ko fa yàlla defal ci barke Seydina Mohamed di nuyu sëñ Moustapha sunu caméraman yi technicien yi wëz ñu ngi lay bégee xale bu yaru bi yàlla na sa jàmm yàgg waaye Alaaji Baara yàlla nga am xale bu bandi bu wuyu waaw bu lay baax na daal loolu lay bañ a dégg de ñëpp di leen ziar ayca foofu laay ñëw rek tàggatoo di gërëm ñëpp di sant ñëpp waaye du ma fàtte ki nga xamante ne mooy gàmmu nee naa la moom saa su nekk daf ñuy bàyyi xel mu nekk koo xamante ne nee naa la émission bi moom ñi ko gën a bëgg ci la bokk mu nekk mooy number one bi mooy suñu fans number one ñu koy kontaanee bu baax a baax a baax waaye foofu laay ñëwee tàggu waa diaspora bi ñëpp di leen wax ne xaar leen ñu rek ci yeneen plateau affaire yaa ngi ñëw de nee naa leen tolluwaay jamono day saf sàpp ndax xale yi danoo pare jéeg ji danoo pare te kon xam naa ne te samay caméraman danoo pare nee naa la di gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm Baara mi nga xamante ne nee na dafa bëgg xale bu bandi yal na ko yàlla may waaye di gërëm Wëz mi nga xamante ne ñu ngi koy ziar waaye dañu fàtte ba góor gi ci ruq bi ñu ngi koy béggee bu baax waaye di ziar ki nga xamante ne mooy sëñ Moustapha borom kër gi ñu ngi lay ziar di la béggee di la kontaane yal na la yàlla defal jàmm di wax ne rek yàlla nañu yàlla may ñu fekke waat ko ci jàmm ak salaam yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu émission di leen wax ne jeg ji xaar leen mercredi bu neexee yàlla naa leen indil goye goo xam ne mosu leen ko gis indi leen cuuraay joo xam ne mosu leen koo gis ba mercredi dina saf sap du da ngay jaay jeeg rek bu mercredi di nga xam ne jeeg bi ngay jàkkaarloo di nga xam ne door fayu leen ma Matima fii du yomb ak yéen ñi nga xam ne xaritu jeeg yi du ma ko bàyyi ak célibataire
fii jeeg pire nga fi fekk. maa ngi ay waay kon ba mercredi. di nga xam lépp dëgg la. bëgguma benn bajo bëgguma benn yoo di ma sonal. ay ca jërë ngeen jëf kon ba mercredi incha allah. kenn jaaxleetul kenn toogatul di jàmmat benn métit ci yaramam kenn toogatul naan fii mooy métti bësal ma ak Santana sa santé day baax ñu jël ay gàncax yu ñu jëlee fii ci suñu réew moo xam li fi ñoom maam bàyyi woon mbaa ci àll bi boole ko ngir Sénégal yëpp mën cee jot defe naa ne xàmmee ngeen saabu bii lii mooy saabu Santana da nga bëgg ubbeeku moo xam si sa liggéey mbaa ci lépp luy yëngu te gaaw ci jënd liggéey da koy raxas ba mu set yow mi nga xam ne sa yaram foo tollu day métti da nga sentir yokkute si sa bopp ak ci sa wér gi yaram yow mi nga xam ne cat dala topp sonal la lool saabu Santana baax na ci lool day mel ni baaraas ci sa kanam làmmiñ bët bu aay lépp moo ci aay yow mi nga xam ne ndoxum siti dala sonal lool kii moo ci gaaw saafara baa ngi waxuma ko ñi ko xam te ràññee ko te yàgg koo jëfandikoo ñoo ko wax moo tax ma ñëw ngir baaxee la yow mi nga xam ne sa yaram day xasan foo tollu da ngay wokkatu bay bëgg a dee ni ki xoos miir soo jëlee saabu bi di nga tàggoog loolu lii de xéwal la lii de cant dong la aba jada Santana frotte bi baax ci yaram mag xale fépp fii métti mën nga ko fa diw foo ko diw waxuma la raay mu sedd waaye teg mu ne noot ko laa fa gis yaa xam nga am lakk-lakk mbaa sa doom wala góom ak fu mu ko mën di am moo xam mi mag wala xale boo ko jëlee mu daal di koy faj ci sens yi yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg doxantu ba fi ñu nekk ñoo ngi nekk Kër Massar termisu 54 bi ci unité 15 bi mu ngi jàkkaarloog pharmacie Pascal yow mi nga xam ne mag dala dugg nga bëgg fa dem te dem bi jàppandiwul yow mi nekk si sa liggéey ak ci loo mën di nekk nga bëgg fa dem te dem bi jàppandiwul mën ngeen jokkoo ak borom jëf gëg gindi gi di ku yàlla baaxal di taxaw ci jàngoro doomu aadama yi mën ngeen koo woo ci numéro yi ci 33 959 38 07 mbaa ci 77 822 10 86 lii xewal dong la jàppandal la waaye yokkute dong la wér gi yaram la saafara la nit ku nekk war na xar tànk tubayam ci wér gi yaramam ndax sàmm nga ci sa yaram yow am cawaxte di gën a yëg sa bopp ci looy mënti yëngu dafa bokk ci dundal sa bopp lépp lu ma la limal fii boo ko sentiree ci sa yaram dawal gaaw